moom la ñuy ndogo baara bi ci moom la ñuy ndogo ku leen di xëcc mujj damay am problème damay xaar ñii nañ dem ci baara ñii nañ dem ci sérif ñii nañ dem ci lenn rek mooy sama problème mooy naa xam seen mbir comme nii bu soobee yàlla liñ defoon daaw dinaa fexe ba def jéem a def fukkam ren te noonu laa ko bëgg jàppale yéen ba mu wut ñu incha allah soobee yàlla liñ defoon daaw benn ren dinañ def te di ngeen ci tegal seen bopp seen bët dinaa wax di ngeen dem ba daje gendarme boo xamante ne solul tënk dina ci am sax ñoo xamante ne en civil la ñuy liggéey boo soobee yàlla dina ci am dinañ fa ñëw bu ñëwee bis bi suba la dinañ fa ñëw jour bi dinañ nekk ak yéen fanaan ak yoon ba lendemain ba ngeen ba ñëpp pare ba ñëpp ñibbi sax gan yi ñibbi ñu doog a ñibbi incha allah soobee yàlla gars yi dara léegi nii rek bi may wax ak yéen gis nga maa ngi photo di ko di leen photo di ko yónnee capitaine bi laa koy yónnee ne ko foofu laa nekk mu sànni màggal bu bokk teg leen màggal soobee yàlla luñ ci mën dinañ ko ci def suñu màggal suñu bis la ndax yéen a ñu ko ji nag yéen la wax yéen sax dama leen a ji la yéen kilifa yi mais aussi dayeeg ñeneen ñoo xamante ne man damay am kersa seen village mi bi kenn la ci ñeent ci kon yàlla ko dogalagul kon noo ngi ñaan ngeen gën ci dimbali rek ñooñu bu ko ci mën a dëkk kon ñi teew ñëpp noo ngi leen di bokk sant di leen gërëm di leen xamal ne sëñ bi moom wax dëgg yàlla bu yàble woon ni mu doy waaye nag ñëw na teew kon war na ni ñor na ko waaye yéen waa Sagata gi wax dëgg yàlla xam na ni ñor na leen ndax ni ngeen teewee bu wàññi koo ni du teew man te ñëw ngeen kon émission yi na ngeen na ñëpp xam ne ñun waa Sànni na ko sant bu gërëm ndax bi mu doonee maire ak léegi mel na ni ñëpp a ko ñor waaye Sànni ñor na ko xam kon na ko ndawal yëpp yéen nañu xam ne ñun ñu ko sant bu gërëm ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen sant ndax Baye Mbaye mooy président bi nga xam ne moo jógee Italie waaye moo jógee jàppat te doon jàppat tey jii Baye Mbaye Ndiaye jógee Dakar ànd ak Baye seen jëfe ñu àndal bi jógee Touba Baye la doon bay ñi nga xam ne maam maa ngi yor Ndiaye mooy way jur way juróom bu jigéen moo gis délégation bi ñoom ñëpp doon nañ fi sànni ñëw nañ daal ñëw ne kon day mel ni ñor nañu waaye yéen mooy ngeen kon noo ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm su ci dara manqué ngeen xam ne matadi la rek ndax say kilifa toog dina wax lool ay mbay ñu toog Baye Mbaye ñu ngi toog ak sëy bi kon waru mën a wax rek ma leen wax kon dinaa wax manqué loolu xaaral rek ñu ngi la seen place ñoo leen sant ay ab jataayam waxtu woo ci teewee rek da nga dolli da nga dolli ko ci Pastef da nga dolli ko ci gëm yàlla da nga dolli ko ci ak taal bi kon moom ñoo ngi koy nuyu baax di ko sargal di nuyu maire suñu Maxtaar di nuyu commandant ak mbooloo mi teew yëpp di leen xamal ne dañ ciy barkeelu rek waaye wax dëgg yàlla suñ mu yóbbaale nañu ndax benn kuréel lañ ci kuréel yi nga xam ne ñooy taxaw di màggal Sànni muy ndaam di ñëw ak mën nañu yanu suñuy bagage yanu suñuy nit ñëw ànd ak mbokki taalibe bi fa nekk ngir ñu jàmmoo bëggee bis sëñ Tuubaa boobu kon sëñ Muudu bu jëlee kàddu te li mu wax mat sëkk loolu wax dëgg yàlla doyoon na liñ ci fàttali rek mooy ni ko ñëpp waxee yéen sous-préfet mbooloo fu ñu daje am ngeen fa part bu rëy rëy loo xam ne yéen a ko war a taxawee te yaakaar naa ne yéen a ngi ci yéen a war a indi mbooloo ma fexe ba jàmm am fa sécurité am fa mooy première ba nga xam ne ñii def ay jaaxuma yeneen yëpp duñ fa ñemee def dara te loolu ak mun a yaakaar naa ne mu am ba néew na wala ñu dégg ci Sànni benn problème wala ak njaaxum am fa kon loolu yàlla ak yéen kon loolu ñoo ñu ko ñëpp soññee noonu ko nangu li ci seen bu baax mbooloo yi fuñ daj yi dañuy laaj lu mel ne dund ak yu mel noonu ni ko ñëpp waxee du ma ci delluwaat kon daal fu mbooloo mi daje seen mbooloo la xam ngeen ne mbooloo la ca aju lépp ak nuñ koy aaree lu mbooloo may soxla loolu yéen a ko gën a xam kon noo ngi leen tàllal loxo bu baax a baax ci loolu di rafetlu seeni taxawaay bu baax ndax wax dëgg yàlla taxawu ngeen ñu. am na ku junj léegi mais affaire dund ñu ngi koy séntu ci état bi ndax état day def social dégg nga bis mel bu ñëwee war na ci dugal waxam kon ñu ngi ñaan ñu jàpp ci bis bi ba mu mel ni mu war a mel
wax naa léegi affaire sécurité bi bis baax fu mu war a nekk fu nekk war naa am ñu fa taxaw di romb ndax wala Ndiaye nee na ñiy màggal ak ñiy raas dem bokkuñu te léegi dafa jaxasoo léegi sax nag moom ñëpp ku dégg léegi am na ay dégg ay communiqué di daw di xool li fa xew pour mën xam li ñu am na ñu wax léegi affaire ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di jiite ci Serigne Lo xalifa Serigne Lo di ci teg sa préfet di ci teg maire yi ak chef de village yi fi teew ñëpp